asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara kenn ku nekk sa tur ak sa sant di leen baal ak di ko sàkku ci yéen tey nag am na gént goog moom it bëggoon nañ ci dikkaat nit ñi dañ koy gént lu bare bari muy ñaari gént ñu jox la saafara wala ñu la koy bindal wala nga gént di ko sangoo ak yu mel noonu saafara nag buñ ko tuddee ak it gént di mel na di sangu tuur ak xeet yi deme noonu yooyu ay mbir la yu teqali ko yoo xam ne daanaka bu ci nekk mat na jàngat ñaare nag bu fekkee koo xam ne dafa feebar wala tawat ju métte métti bu fekkee dafa gént di sangoo saafara loolu day na tekki ak wér ci moom ndax bul fàtte ne saafara day tekki ak dawa mooy shifa ci alquran ndax li tax borom subhanahu wa taala bi wax aaya bi tudd dawa waaye shifa lu tudd mooy saafara mooy mboolem loo xam ne luy faj làmboo na ko te loola alquran da caa sut lépp ndax alquran mooy shifaun lima fi sudur waaye mooy shifaun ci li nga xam ne doo ko yëg ci sa bopp kon bu koo xam ne dafa gént di jëfandikoo saafara nag li ci gën nag bu dee gént muy saafara soo xam ne alquran lay doon loolu day na tekk a shifa ak wér ba tey yeneen xeeti saafara yi nga xam ne sunguf lay doon wala ay reen loolu dana tekki ak wér ak wàll dana tekki it ñu koy tegtale moom mi nga xam ne dafa feebar ñu koy xamal ne ak yëfi wolof wala ñaan lu moo koy faj rawatina ki nga xam ne dafa doon listixaar lu mel ne xeeti tawat ak yooyu bu fekkee dafa gént di sangoo saafara wala muy gént di sangoo reen ak xeet yi dema noonu loolu dañ koy xamal ne maanaam yëfi wolof moo koy faj ba tey ki nga xam ne dafa ne di xëccoo dara moo xam marché la moo xam entreprise la moo xam ak pal gu muy yóotu la pour bëgg koo jot bu fekkee dafa taxaw fu kawe nag di sangoo saafara loolu day tekki aajo ju faju day tekki it li muy yóotu dana ko jot moo xam ba ci sax fii ne bu doon ay mbëri làmb nii nga gént kenn ki di sangoo saafara ki ci des toog sango wut ak saafara ñaari ki nga xam ne moo sangoo saafara bo li ci ëpp mooy am ndam ci kawam ndax loolu day tekki ku ko jekku ci wàllu gàllaaj yooyu it seet yu mel noonu am na ba tey ki nga xam ne dafay bëgg dugg maana ci wàllu sëy moo xam kuy bëgg jabar wala bëgg soxna ñaareel bu fekkee dafa gént de sangoo saafara ak yu mel noonu mën naa tegtale ñaar mën naa tegtale benn ñu koy xamal ne bala caa jot laaj na mu def ci ay ñaan ay càngat beneen bi it laaj na sëy bi bala caa dugg it mu wut ci ay pàgguteef maanaa yoo xam ne ay gàllankoor la yoo xam ne bu ko ci defut mën naa dem ba ci biir am ci lu ko bett yooyu yëpp yaar yooyu mën na koy tegtale ba tey léeg-léeg nit ñi dañuy gént lu mel noonu gént dem ci tuur di sangu loolu rab yi nga xam ne ñoo lay sonal wala yi nga xam ne ñoo ànd ak yow benn say rabi cosaan way la muy rab yi nga xam ne dañ laa dab léeg-léeg mën nañ lay xiirtal ci wala di la wan ñu lay xamal ne lee lañ bëgg nga defal leen ko ñu soog laa may jàmm wala boog loolu lañ bëgg nga defal leen ko bu ko defee ñu gën laa mën a jekku ndax ñaare bu fekkee ko xam ne sango faral di sango xàmmu yu mel noonu pour tàqali koog rab day jafe lool
ndax sangu ci lu mel ne ay tuur ak yooyu day gën a dëgëral ay àndandoo mën nañ laa may jàmm nag ab diir waaye nag may jàmm gi moom may jàmm nii la rek ndax du tee la ñu bëgg nga leen koy defal ci ay sacrifice dafa dem di leen tuurok ak xeetu dem noonu da nga yëg ne waxtu woo ko bàyyee rek wala waxtu woo ko waree def te defoo ko ñu ñëwaat kon loola daanaka lu lay topp la loo xam ne du tàggoog yow yu mel noonu nag man lay nay feeñu ci gént bëgg nga defal leen ko dañ ci bàyyi sa xel bu baax a baax benn mën nañu bëgg nga dekkalaat leen seeni tuur wa ilaa ñu lay yabal ci ay tuur bëgg nga dem def ko te yooyu mata teey la ndax ay tuur moom bokk na ci li gën a dëgëral wàllu rab te dootuñ tàggoog yow ba faaw ba tey bari na ci mbokk yi ñaare ba tey bari na ci mbokk yi ñaare ñuy laaj dama gént ñu jox ma saafara wala dama gént ci barab sàngam ñu jox ma fa saafara wala yu demee noonu loolu mën naa tegtale ndax léeg-léeg ci biir gént mën ngay ñaan dara ndax ci biir gént mën ngay ñaan dara wala nga jekk-jekk suñ borom ci coobaram rek mu boole la nit ci mu war laa defal bindal la wala xeet yu demee noonu léegi loolu mel noonu day am gént dem ci nit mu bindal la wala mu jox la saafara wala mu ne la ñu ne la demal kooka ñaanal la yu mel noonu day faral dem ci gént ba tey ci ki nga xam ne day ñaanu kurus moo xam lu muy def xalwa wala riyaada wala toog na daal di ñaanal nit ki léeg-léeg xam nga ñaan moom benn bu naree faju benn suñ boroom dana la wan sarax boo ko war a génneel wala mu wan la tegtal boo ko war a defal ala kulli xaal daal dana la wan bunt boo xam ne ci nga mën a jaare ba ay mbiram teggiku yu mel noonu nag bokk na ci ñu wan la xamal na kii ay mbiram dafa war a sangu mu dañ bu ko defee ñu wane la ko ay saafara yoo koy bindal wala ñu wane la ko mu war a sangu ak xeet yu demee noonu mel noonu ci ki nga xam day ñaanu kurus yu mel noonu dana koy faral di ko dikkee ñu ko koy tegtal ndax rawxaan yi ni ñuy waxee ak yow day wëlbatiku benn mën nañ lay wax nga dégg benn duñ la wax waaye dañ lay misaal rek nga koy gis beneen bi it ñu la koy misaal yoo xam ne yu xaw a kàllaama la maanaa day laaj nga tawil ko wa ilaa ñu la koy junj ramziyan te yooyu yëpp yow dafay laaj nga xàmmee ko mën koo teqale bokk na ci li lay dimbali kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon ci tënk rek ki nga xam ne dafay gént di sango saafara wala ñuy jox ko saafara yu mel noonu saafara nag buñ ko waxee alxuraan ci la bokk xas yeeg reen yeeg xob yi ci la bokk ba ci tuur yi ci la bokk waaye nga xàmmee ko comme niñ la ko waxee ràññee ko ak bu ci nekk la ko tax a jóg kon ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy dundal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh